te tiitaange boobu man toujours ma wax ne moo ma gën a tiital ka feebar bi man bu doxul suñu digganteeg yàlla rek baax na garaawul rëyul parce que yàlla rek rëy feebar bi mi ngi fi maa léegi après loo daw da nga mën a am foo yem mais bul fexe mu dugg ci sa yuur ba nekk fu yàlla waroon a ne ci yow yàlla warul jóg ci sam xel boo ne jàkk nit sax dootoo gisati ci moom yàlla feebar rek ngay gis ci moom loolu musiba la te nga war a dem ba nit koo jàkkaarloog di yëg alxalqu kulluhum mazahirullah mbindeef yëpp ay feeñu waayu yàlla lañu nga dem ba nit koy xoolati yàlla rek ngay gis ci moom waaye léegi nit koy xoolati feebar rek ngay gis ci moom loolu liggéeyu seytaane la loolu ñun foog ñu taxaw ñu détecté ko yow bi ngay kàbbar lan nga wax allahu akbaru ndax da ngay yemale feebar bi ak yàlla feebar baa ngi fii nga ne yàlla dong rëy boobu la ñuy yëg ne yaa ngi julli waaye yow wasjud waqtarib fi nga xam ne yaag yàlla dara du fa dox foofa léegi boo fa sëggee feebar dong nga fay yëg yàlla yëpp dindi nañ ko ci ñun bu ñu deful ndànk balaa bi ñuy jural mooy dootuñu dese ngëm fa nga war a jegee yàlla place bi yàlla waroon a am ci yow feebar baa fay mujj placé nanu fexe ba fi yàlla placé ci ñun bu fa dara dox waaye nanu yëg ne yàlla dong nu ci mën a musal képp fii ñi ngi gëm ne masque beenuy aar wallahi sunu ngëm yëpp dina daan masque aarul gel aarul waaye dañ koy sababloo ngir yàlla aar nu moo tax même boo koy takk yéeneel ko ne yàlla du lii moo dox sama digganteeg yow de man dama yëg ne yow rek yaa may aar maa ngi sabablu nag waaye xam naa ne du ci dara parce que nit laa koy sabablu waaye yow yaa may aar waaye sama digganteeg yàlla du ma nangu lu fa dox te loolu méthode tubaab yi amul ngëm-ngëm la ñoom kenn mënul liggéey ba dugal yàlla ci seen xel kenn mënu feebar lu am la kenn weddiwul feebar yàllaa ko bind muy dox di wër mais dafa toll ni yàlla toll ko yàlla na nu yàlla aaral boppam yàlla na nu yàlla téyel sunu ngëm yàlla na nu yàlla téyel sunu ngëm daa yemul ak dara ngëm dafa yemul ak dara tubaab yi perturbation bi ñu am parce que dañu amul wéeruwaay amunu ngëm ñun dañu am lu ñu gëm loolu foog nu xam ko ngëm du ay caaxaan leer la ngëm googu nag gis nga bu dañee ci ñun xobu garab sax bu naawee nga daw yal nañu yàlla musal ci pexe yooyu yal nañu yàlla sàmmal njaboot gi yal nañu yàlla musal ci pexe yii nga xam ne mi ngi wër àddina di ay pexey xale yu ñuy jàngal njaaloo duñu dañ di wax ne yonent nee na fu njaaloo bari ay balaa bari fa rawatina fu góor jigéen bare ma ne waaw est-ce que ñun dañoo war a toog di xaar ñu ne ñu feebar bi jeex na kon loolu am na ñu koy déglu toog di xaar ñu ne la feebar bi jeex na yow kan moo la wax day jeex ñoom est-ce que ñi feebar ñëpp xam nañ leen neel yow ñi nga yoroon yow jeex nañu mais dara wóoru la ndax mi ngi circulé feneen feebar bi jeex na kenn du ko wax malade yi ma yoroon nag jeex nañu waaye am na ñoo xam ne ba fii nuy wax ñu ngi doxaale siburi di doxaale yeneen i feebar am na feebar yoo xam dañuy dëkk ak ñun abadan foog nu jàng dëkk ak ñoom képp di muslu di sabablu te mu bañ a yóbbu sunu ngëm ñaan yàlla mu musal ñu ci pexey tubaab yi vaccin yii nuy coow man gis naa ne léegi jaratul coow comme dugg si ne ci réew mi ba pare amul benn problème képp ku ko gëm demal nga vacciné wu ku ko gëmul ñu bàyyi ko mu dem yoonam loolu boo amee rek jàmm na ñooy waaye boo ne nag yéen ñëpp fokk ngeen ñakku par la force te boo ñakkoo doo feebar mooy am na leneen lu xew comme ku ñakku doo feebar yow ñakkul nga jàpp sa njàmbur képp bu dee wóolu nga ñakkul nga jàpp sa njàmbur waaye man li ma dégg docteur yi wax ko médecin yi wax ko ci ñi ma xam wax ne vaccin daawul doxee nii ku mu neex nga tey sa xel nga ne man defuma parce que lii dalul sama xel lii duñ ko essayé ci nit te sax est-ce que vaccin yi tubaab yi di ñàkkoo moom la ñuy ñàkk ñoom xam nañ ni ñun dañu yàbb ba jéggi dayo docteur yi day maa ngi leen di ñaan nañu xalaat seen diggante ak yàlla man yërëm naa leen torop xaw ma professeur Seydee koy jiite wala professeur Bousso moo koy jiite kum ci mën a doon ku jara yërëm la ndax risque bii nu ko nar a jëlloo nga taxaw ne jël leen vaccin yi baax na te yow leer la ne defaroo ko yow te ki ko defar nee na moom garanti wu ci dara yow mi ko jënd yaa koy garanti jox ko sa njaboot yoonam nekku ci yow ñu def la docteur ne la assuré pour sénégalais yëpp ñàkkoo ko nga assuré pour nga ñàkkoo ko yow nga xool sa digganteeg yàlla ëllëg bépp sidutu doomu aadama bu ci yàqu waxuma bakkan
waaye benn cellule nit boo yàq ci loolu da nga ko layoo yowmal xiyaam parce que médecin lu baax la waaye bu reyee nit dañ koy atte ku rey nit bu dee dafa def lu mu maîtriser wul su dee nag daa faj ba xàqam jeex mu jeex amul benn problème waaye bu dee dafa dugg ci lu mu maîtriser wul bu ñu maîtriser wul vaccin bi dañ wax ne maîtriser wuñ ko rek waaye bëgg lu neex état yi ba tax nga lewal loo xam ni nit ñi mën nañ ko def mu jural leen jafe-jafe ci wér-gu-yaram lu mat a bàyyi xel la nañ ci xalaat seen diggante ak seen borom bala ñoo wax ne baax na ñun ñi ngi sant yàlla bu baax Sénégal buñ ne ñaar fukki junniy nit moo fi feebar fukki junneeg juróom-ñett yépp wér nañu loolu chance la waaye loolu duñ ci jàpp ba ca kanam comme ñun am nañu garab goo xam ne heure bu ñu xëyee minimum dana am téeméeri nit yu wér waa lu ñuy doyee vaccin su dee ñiy wér ñi ngi wér heure bu ñu xëyee lu ëpp téeméer wér waaye nañ jàpp ci loolu fukki nit yu feebar juróom-ñett yëpp dañuy jóg dem seen yoon waaye loolu duñ ci jàpp ba ca kanam ba xam ñu bàyyi bu tubaab yi ñekkoo fii ak 5 ans ñu xool ba xam lan la fay def ñun lii mi ngi ñuy faj nañ ci jàpp ba keroog muy leer ci sunu bopp nu bana yàkkamti man daal loolu laa ci gis yàlla ñu yàlla suturaal te may nu ngëm gu dëggu yàlla bu nu fàtte yàlla bu nu fàttee yàlla mu fàttaloo nu sunu bopp te yàlla nee na am na ñooñ fàtte nañu yàlla ma fàtteloo leen seen bopp